salaamaaleykum ñu ngi ziar baax a baax alhamdulilah pour nga compresser benn vidéo maanaam nga réduire taille bi gën a tuuti mu gën a woyof daal dangay fexe am application bii nii bii pendant vidéo compressé bii pour nga am ko nag avant tout nañ dem fii nañ dem Play Store boo defee pendant ji nii rek da ngay xàmmee logo bi gisoon boo defee nii voilà mooy deuxième bi nii logo baa ngi nii Moussmek logo YouTube bi bu ko defee boo ko téléchargé par xam nga ni ñuy téléchargé nga dikk boo ko ubbee lii la lay génnee lii bu la génnee lii nga tànn benn vidéo xaar ma tànn benn vidéo boo xam ni dina xaw a gàtt. Par exemple bii nii bu vidéo bi mi nekk 13 mo la quoi 13 méga léegi bu cliquer ci kawam mu génne la lii nga ñëw fii nii ci avant ji nga ñëw ci avant ji suivant nga bës suivant boo bësee suivant mu génneel instruction yi nii léegi da ngay ñëw taille bi mën nga ko personnaliser sa bopp ak dimension bi mais loolu mën na xaw a kii léegi daal da ngay ñëw fii ñu bind taille personnalisée fii nii taille personnalisée ji nii boo defee taille personnalisée nga cliquer ci kawam mu génneel la lii nga ñëw fii nga teg ci sa loxo ba tegee sa loxo mu génneel lu fii xam nga fee maa ngi fa amoon ñaata en tout cas bëriwutoon xaaral ma def 5 parce que li ma fa amoon bëriwutoon léegi boo defee 5 nga def fii nii compressé boo defee compressé xaar ko boo ko xaaree mu liggéey vidéo bi mu liggéey ko day enregistré fi ñu toll nii. voilà xoolal xam nga bu njëkk yaa ngi amoon 13 bu gis nga. bu njëkk espace bi dafa feesoon dell fii nii mooy lu bula lii yaa ngi amoon 13 mégaoctets fii nii yaa ngi am 45 voilà 45 nga am fii kii kon xam nga ni am nga lu toll nii ci espace voilà léegi boo ko su la neexee nag nga dugg fii nga enregistré wu comme ça soo cliquer mu laaj la sa adresse email nga dugal ko comme nga enregistré wu ci application bu la neexee tam du ko jar. voilà bu la neexee nga def ni comparaison bi léegi bii nii bu njëkk bi mi ngi nii compressé taille du fichier 4,5 mégaoctets voilà bi taille du fichier original bi taille du fichier 13 mégaoctets nga xam nga ni différence yi wuute nañ waaw aywa